salaamaaleykum mbokk yi faral di ànd ak seen mbokk Cissé Leral daleen ak jàmm ci seen Advanced Photoshop tutorial suñu vidéo tey ñu fas yéene ñëw xool nan la ñuy dessiné nan la ñuy defee logo bu mel ni logo bu Instagram. pour loolu nañu ñëw fii ci benn Edge wala boog foo xam ne mën nañu faa wëree logo Instagram Chrome internet Instagram logo browser moo nekk nii. donc bu ñëwee Instagram logo moo nekk nii mën nañu ñëw fii image daal di télécharger benn logo ci logo yi par exemple. ok logo bi nii la mel ginnaaw bu ñu ko télécharger pare nañ ñëw fii Photoshop. bu ñëwee Photoshop daal di ñëw fichier daal di créer fichier bu bees. ok nañ créer fichier bu bees comme ça nañ dem jëli logo bi nga xamante ni moom lañ télécharger woon sànq. ok logo bi fu mu féete mi ngi fii. ok logo bi moo nekk nii nañ ko jël daal di koy indi fii ci biir Photoshop nañu wàññi size bi donc mu toll nii. aywa moom la ñuy jël comme lañ suñu repère ñu xool nañuy defaree logo bu mel nii. premièrement am nañ fi benn genre rond dafa xaw a côté yi dafa rond mais carré la moo nekk nii ci biti mën nañoo ñëw fii daal di utiliser lan shape bii nii mooy lan rectangle ñu ñëw daal di koy lan dessiner fii côté yi daal di tolloo nañ fexe ba côté yëpp tolloo mooy ci kaw de tolloo ak ci ñaari el yi day tolloo ak ñaari el yi ci kaw gi ci suuf quoi. d'accord moo nekk nii mën nañ ko yokk ok moo nekk noonu. léegi ñu daal di ñëw daal di defar li nga xamante ni mooy rond bi ci côté bi pour loolu mën nañoo ñëw fii nii properties moo nekk nii boo gisul properties mën nga ñëw fii fenêtre boo ñëwee fenêtre am nga fii properties nga daal koy coché mu daal di affiché moo nekk nii bu ñëwee fii ci suuf am nañ lan côté yi yaa ngi gis côté yi ni el yi ci côté bi boo ñëwee mën nga koo lan jàpp daal di xëcc mais bon boo koy def bul fàtte lien yi daal di connecté wu mooy chaîne bii nii nga xamante ni yëpp ay demandoo benn yoon. ok ñu def ko mel ni mu war a mel direct. ok daa ni baax na ni aywa léegi am na benn rond bu weex wala boog benn même shape bu mel nii mais bu weex bu nekk ci biir d'accord pour loolu mën nañoo doubler bi daal def CTRL J bu ñu defee CTRL J daal def CTRL T nga xamante ni dañuy permettre ñu daal di koy resize daal di changer size bi après ñu daal di cliquer benn côté ci edge yi boo koy cliquer bul fàtte bësaale alt nga xamante ne côté yëpp ay demandoo nga xam ne ci digg bi lay changer wee. ok moo nekk nii. d'accord ginnaaw bi ñu defee lii ba pare donc shape bii nii amul fil maanaam ci biir amul couleur donc nañ dindi couleur bi moo nekk nii dindi nañ couleur bi mais dafa am stroke ci biti nañ def stroke bi nu mel stroke bu weex la. ok nañ yokk stroke bi pour mu daal di affiché wu daal di mel comme bi ni Instagram bi ci biti mel. d'accord defe nañ shape boobu ba pare léegi ñu daal di ñëw defar rond bi nga xamante ni moo nekk ci biir mooy rond bi nañ ñëw fi daal di utiliser outil rond bi ellipse bi. ok bu ñëwee ñu daal di koy dessiner fii ci biti. d'accord boo koy def bul fàtte bësaale shift nga xamante ni côté rond day rond carrément du am côté bu dikk côté beneen côté bu dikkul. ok nañ ko fexe ba mu nekk ci digg bi net mën nga utiliser repères yi ci biir par exemple mën nga utiliser yi pour xam affaire bi mu ngi ci digg bi net wala nekku ci digg bi bu la neexee. ok donc ginnaaw ba ñu defee lii ba pare mën nañoo ñëw daal di jëlaat beneen rond am na beneen rond bu nekk ci biir boo xam ni comme nii la mel mais boobu nekkul ci biti gi moo rond mais fil bi ci boppam ci biir moo rond. ok nañ ko ñëw jëli outil rond bi moo nekk nii. d'accord bu fàtte bësaale shift aussi comme ni ma ko waxee woon sànq. ok léegi boo gisee tupp bi ci biir parce que li ko waral mooy lan dañoo def ci biti moo am stroke alors que ci biti warul am stroke dañuy dindi stroke bi fii nii amul couleur mais ci biir dafa am couleur te muy lan couleur bu weex ñu daal di tànn couleur bu weex. ok da ngay gis ni lan am nañ rond bi moo nekk noonu dikk na. mën nga ko replacer xool maanaam placer ko fi mu war a placer wu rek normalement mën nga gës CTRL T pour xaw koo yokk tuuti. ok donc moo nekk doon defar nañ forme ba pare mu daal des lan ñu defar couleur bi nga xamante ni moo nekk fii nii ci biti. d'accord da ngay gis ni couleur bi couleur gradient la couleur gradient nag mën nañ koo defaree fii mën nga ñëw fii daal di d'accord mën nga ñëw fii nii ci shape bi da ngay gis moo nekk nii rectangle bii la bu la neexee. mën nga ñëw daal di cliquer ci kawam 2 fois boo cliquer ci kawam 2 fois am na fii lu ñuy wax outil bi moo nekk nii mën nga ko utiliser pour lan changer couleur bi moo nekk nii mën nga koo régler ba mu dikk mais damay ne woon beneen yoon comme bi jàngoon nañ ko beneen yoon nga xamante ni mën nañoo utiliser lan brush tool tamit jàngoon nañ ko moo nekk nii. ok
bu ñëwee utiliser brush bi mën nañoo yokk hardness bi, mën nañu yokk épaisseur bi ak durée bi, d'accord. Ok d'accord bu ñëwee ñu daal di créer beneen layer bu bees ci kaw layer bi, layer bu bees moo nekk nii. ok buñ ko créer daal di koy fexe ba mu daal di koy clip mask ak layer bi ci suuf, nga xamante ne lépp luñ def ci biir foofu rek lay yam mais du génn shape bi. dañ créer masque moo nekk noonu. ok ñu daal di ñëw daal di changer couleur bi, da ngay gis ni lan fii dafa jaune, ñu daal di ñëw jël ci couleur bu jaune. ok couleur bu jaune moo nekk nii. ok ñu daal di ñëw daal di koy dessiner fii ci suuf, d'accord moo nekk noonu. aussi da ngay gis ne lan fii ci biir am na beneen couleur bu rouge bu fi nekk, couleur bu rouge. donc boo ñëwee couleur bu rouge bi moo nekk nii, mais da ngay gis nan dafa xaw a bëri wala genre. ok couleur bu rouge bi moo nekk nii, mën nañoo yokk yaatuwaay li, d'accord. ok moo nekk nii. boo xoolee tamit côté bi ci kaw fii am na couleur bu bleu boo xamante ne moo fi nekk. na ñëw fii daal di jëli couleur bu bleu moo nekk nii. ok ñu daal di koy lan taf ci côté bi fii tamit ci kaw tuuti. ok bu ko defee ñu daal di lan yokkaat couleur bu jaune bi nga xamante ni moo nekk ci suuf, comme couleur bu rouge bi daf ko nëbbu. daal di ñëw daal di koy lan tafaat fii ci suuf tuuti mu dikk. ok donc moo nekk nii mën nga ci jël sa temps xaw cee play tuuti, donc ba keroog muy dikk 100% ni mu war a mel. moo nekk noonu, donc loolu la leen indiloon tey ci seen Advanced Photoshop tutoriel di leen jox dig dajeeg suñu yeneen tutoriel yi di ñëw. nekk leen ci jàmm.